aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ak yéen doon leen présenté produit yi nga xamante ne Touba Tawfekh indil na leen ko jëm ci benn tisane boo xam ne tisane kattan la tudd nekk produit bu baax ci ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu mànn yu moo xam seen mànn yu dafa insuffisant maanaam li muy produit yu bëriwul wala ñi nga xam ne varicocèle dafa leen jàpp ba yàq seen mànn yu wala ñi nga xam ne dañu sëy lu yàgg amuñu doom buñ dee jël bii dafay yokk seen taux sperme en même temps aussi dafay yokk tam seen kàttan ci wàllu sëy moom tisane la da nga koy def infusion tàngal ndox 1 litre jël 3 cuillères à café ci garab bi dafa ci ndox mu tàng bu seddee nga seet ko di ko naan ci waxtu ngay lekk mooy produit tisane kàttan bi. léegi bii tudd Pure Santé moom itam produit la bu am solo pour ñi nga xamante ne ni dañuy faral di safa saw lu bëree bëri nga xam ne journée bi mën nañ cee saw lu mat fukki yoon guddi gi rek danañ jug ay yoon yu bëri pour saw produit moo koy faj. wala ñi nga xamante ne ni dañu am infection urinale wala dañu am soppis wala bu ñuy saw day metti wala di saf wala di tàng bii moom moo koy faj bu ñu ko dee jël dafay dindi. lii pour wàllu hémorroïde la lem la boo xam ne dafa ànd ak super mélange bi dañ koy boole bu ko defee da ngay am pot récipient boo xam ne moom ngay sotti ñaari lem bi ak garab bi mélange ko di si jël kuddu suba ak ngoon daf koy dindi bu gaaw. dafa ànd ak tam benn pommade bii la àndal pommade hémorroïde la moom day def bu xëyee da ko ciy diw suba ak ngoon waaw moo ngi nii pommade bii la àndal waaw pommade bi mooy pommade hémorroïde bi bu ko defee daf ko ciy def suba ak ngoon waaw bu ko defee di naan garab bi daf koy dindi bu gaaw bu dee ni ko am hémorroïde bu ko dee jël defee dañ bu gaaw. bi tam tisane hémorroïde la waaw tisane hémorroïde la moom dafa baax ci ay biir yu metti kuy jël ngelaw kuy seere lu bëri koo xamante ne nii mën naa toog ay fan du dem toilette bii daf koy dindi da ko defee da koy def infusion rek di ko naan ci kaas suba kaas ngoon kaas guddi fu mu fekk hémorroïde daf koy dindi ci lu gaaw. bu dee ñi nga xam ne ñu am problème néew kàttan boobaa bii la ñuy jël Vitacola nekk produit boo xam ne lépp c'est à base de céréales ak ay compléments alimentaires ni ko bu ko dee jël même tàng lay àndal da koy jël su reeree pare fu mu fekk jafe-jafe wàllu sëy moo xam gaaw a daanu moo xam ko xam ne am problème érection dysfonctionnement érectile érection molle éjaculation précoce yëpp daf koy dindi produit bu baax la te lépp bio la. waaw ñi nga xam ne dañoo am ulcère ay problème gastrique problème estomac yooyu yëpp confit bi dañuy jël kuddu suba kuddu ngoon moom baax na ci trop bu ko nit ki dee jël rek daf koy dindi incha allah. waaw di leen remercier ci teewlu bi ak ci bàyyi xel bi di leen wax dig daje ci yeneen jotaay waaleykum salaam wa rahmatullah.